gars yi suba la Sénégal di tegaat beneen pas lu jëm si wàllu démocratie ginnaaw bu ñu ko defee 23 juin boobu Abdoulaye Wade bëggu jàllale projet de loi boo xamante ne 25% nga jàll premier tour 25% Sénégalais yi génn xeex ko waaye bii am suba moo gën a bon moo gën a yées ànd si ak complicité waa PDS du ñu ne au lieu de 6 mois waaye nañ def projet boobu ñu yóbbu ko ba 1 an. 1 an encore ñu dolli ko si mandat Macky Sall 1 an Macky Sall moo la kan fan la toj ba li nga xamante ne benn président masu kaa def mu ne dañ kaa def parce que leen dafa am kaa xamante ne ndax ñaari candidat yoo xamante dañoo dugg ba si biir ñu xam ne dañ am double nationalité mais on les fout dehors ñu génne leen si biti mbir mi continuer examen ba amee am ña la jongante sa examen ba ñu dem ba si biir ñu découvrir ne ñaar ñi day am na si ñaar ñi si ñi war a examen ñoo xamante ne seeni kayit matul mais da leen di génne examen bi continuer est-ce que dañoo aj examen bi ndax ñaar ñooñu non léegi nag képp kaa xamante ne yaa ngi si région yi ba mu ne départ su guddi gii wallahi lii bu ñu ko seetaanee lu waay xam na boote doomam injustice total ñu la woon ak suñu kilifa yi ñoo laa leen mën a tuddee ñoo leen di woo keroog bi nga xamante ne wër na si yéen wax leen ne du def 3e mandat ba ñu bëree si yéen génn ko gërëm naan dafa respecté kàddoom kon na respecté kàddoom gii nga xamante ne mandat am jeex na organiser élection que le meilleur gagne ñi nga xamante ne dañ leen disqualifié ñu gëm yàlla dem toog ndax xam ne nag conseil constitutionnel moo ko tëral waaye du dem taxaw fële si pare naan dafa am xawma lan ay problème crise amul benn crise ku am problème kayit problème nationalité nga bokkoon si candidat yi ñoo retiré la loolu lu mu jotee crise lan la jotee ak crise kilifa yi taxaw la ngeen wax balaa moo ëpp loxo ndaxte bii du jàll ndaxte li day doog a tàmbali suba dinañ dem si assemblée doon fa million wala 2 millions duñu bàyyi suba gannaaw suba am na fii ba 21 jours campagne yi nii lañ koy jàppee incha allahu rabbi dañuy campagne démocratie Sénégal foog mu dellu fu mu nekkoon waaw benn nit duñu rendre la